salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di ziar yéen mbokki taaliba yëpp di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaarama Cheikh Ibrahima tey nag ñu ngi fi Touba fu ñuy wax Baye Fall ga nekk ci ndigal nekk ci ndog yi nga xamante ni mooy ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñuy togg di ko yóbbul Serigne Touba loolu nag sëñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Baye Fall yi ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal tamit sëñ Muntaxa mi nga xamante ni moom lañ yóbbul ndog yi di ko ñaanal loolu mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal tamit rakk yi ak njaboot gi ñëpp ak taalibe yi ñu yàgg fi ndax sëriñ bi yàgg fi ñu yàgg fi loolu mooy sunu njariñ mooy njariñam ndax ñun ñoo ay tànkam ñoo ay loxom ñooy lépp ndax ñoo ko liggéeyal kon nag ñoo ngi ci sant bu baax a baax di nuyu tamit site bi nga xamante ni moo tudd Mouride TV di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko ñaanal tamit yàlla na dem ba ca kaw nekk tamit ay télé di sant tamit suñu wasila muy Cheikh Serif Assane Fall ibnu Cheikh Amdi Nogoy Fall di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moom ak magam sëñ maam Cheikh Fall ak ay rakkam yëpp murid nag ndigal njariñ ndax njariñ loolu noonu mooy ñu jig ñun ñëpp lii nag ndigal la joo xamante ni maanaam mu ngi baw ko ci Serigne Touba ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall nekk tamit loo xamante ni maanaam képp koo xamante ni ab Baye Fall nga jàpp ne Baye Fall lu yomb la yaa ci boole sa bopp waaye bokkoo ci Baye Fall lu yombut Baye Fall nag yàlla nañ ko doon ñun ñii xamuñu sax ndax doon nañ ko déet waaye yàlla nañ ko doon li tax ñu ne yàlla nañ ko doon mooy maanaam wéye ndigal la baal nga ba defal nga def loolu mooy ak Baye Fall te lii ñu nekk nag ci ndigal la nekk kon yàlla nañu nekk ay Baye Fall may wax sama mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee Baye Fall yi lépp loo xamante ni buñ la ca fekkee mu nekk loo xam ne ab gàkk la wala mu nekk loo xamante ni maanaam neexul sab sëriñ wala neexul sébra bu la ca kenn fekk ndax kat ab Baye Fall roy waa la war a doon wasalaamaaleykum wa rahmatullah